sunu tànk yi fi ñëw tey ak sunu kilifa yi fi jiitu ñoom ñëpp ñëw fi kàddu yi seede rek moo nu fi indi kàddu yi seede jëf moo nu indi fii tey ndax sunu kilifa gu tedd ga Cheikh Abdou Lahad dafa am lu ma waxoon loolee nag mooy lii tey li sëñ am maa ngi ñëw ci sëñ Amsa benn li tax ma am mbégte mu rëy ci ñëw teew fii tey mooy dafa am lu nu yàlla boole man ak moom ci Cheikh Abdou Lahad nettali naa leen ko ci penc ma léegi nee naa leen benn bis la Cheikh Abdou Lahad xëy fii ci Darou Salaam bii nu koy liggéeyloo tey ànd ak moom ñëw Touba fekk ma ca kër ga waxtu bëccëg jël nu jaar kër Sëñ Amsatu Jaxate wàcce fa Sëñ Amsa jàll kër Sëñ Suhaybu ma dem fa noonu la demee yàlla def nag moom mii am lu ko wajuram waxoon loolaay lii tey mooy baax bu doon lu mel ni mbubb mën naa ko fab solal la ko waaye la ko mën a may nag mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci Sëñ Saaliw mu topp loolee nag ci Sëñ Saaliw moomee loolu laa ko wax sànq bi ma koy nuyu ni ko danoo am tuuti lu nu waree ndax fi ngeen jaar yéen ci ay tool ak ay liggéey yooyu yéen ci seen xidma foofu la jëmoon noonu nag jaarul woon ci loolu yaa ngi may dégg ci biir loolu it daj na ci lu ne ca njàppandal googu ak fu ne liggéeyal Sëñ Saaliw nag ba tegatu ko bët sëñ bi wàcc loolee nag mu sof ko ci Sëñ Sidi mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Abdou Lahad jël liggéey boo xam ne tey jii jafe na lool malgré li fi daje ci mbooloo mi waaye jëf ji ak Pastef bi ak jëfin wi te itam dëggu gi mu ci àndee tax na yoonu murid yëpp faq ànd ko moom ba tax na cant gii nii sant nag yoonu murid yëpp lañ koy sant ndax ndigal li ci Sëñ Amsa la nekk jëf ji ci moom la nekk lépp ci moom la nekk ngërëm li ci moom la ne waaye nag ñi nga xam ne taxaw nañ ànd ak moom yitteem ñu def ko muy seen yitte ba liggéey bi sontoo nii amel nañ leen cant amel leen ngërëm ak fu ñu mën a bàyyi ko waaye nag ñu xam ni ki ñuy jëfal ku ko jëfal ak loo ca mën a daj rek santal yàlla ndax moom mi ne woon ci dëkk bii tey sëñ Modou Moussa joxoon ko lu mu fi mës a liggéey ci Sëñ Tuubaa la ko tàbbal ba ni mu fi jógee dem Tuubaa beral gee tey lu mu mës a liggéey lu mu mës a def rek ci Sëñ Tuubaa la ko tàbbal moom mii tey ñuy liggéeyloo ci dëkk bi yàlla dogal na fii la ganee àddina moom Sëñ Amsa mii tey yàllay def di def tey jii ba Sëñ Sidi ne fi ñu di ko xoolee Cheikh Abdou Lahad mu fab ko moom mii tey nag defaat ko jëwriñ ci biir kër gi di ko liggéeyloo nag li gën a jafe bëgg mu sell ak na mu ko bëggee te wóor na ko ni Sëñ Amsa dana ko defee na mu ko bëggee loolu nag la waajuram bëggoon ndax waajuram dafa waxoon ni ku wax ne sama taaw baay bu doon dund danaa defal nangam te defaloo ko sa taaw baay waxoo lu am maga ko waxoon loolu nag la Sëñ Amsa dox ci Sëñ Sidi mii tey ba tax na sëñ bi ñun bokk yëpp ñu ngi lay sant di la gërëm ndax li ñuy nawee nit mooy liggéey Sëñ Tuubaa te yéen taalibe yi doon sonn ànd ak moom it ngeen xam ne la sëñ bi daa wax rek kay am Sëñ Tuubaa daan laa doon liggéeyal ba saay moroom raw nañ ma nopp du ko dégg ba du ko gis te ku xëy ku ne da nga yëngu ci àddina yëngu boo mën a yëngu ci àddina nag fan yii ngeen nekk fii di ko yëngu ci Sëñ Tuubaa di ko tuur seenu ñaq bu ngeen doon xëyee ka jàng ka rañaan mun leen ci am loola am déet te nag yàlla dogal na tey bi ndigal lu jógee nekk ci moom mii nag ngërëm leeg cant geeg lépp tey ji ci làmmiñam wi la nekk nun xam nan ni Pastef bi leen indi fii ak li ngeen fi jëf lu mu ñaan ci Sëñ Tuubaa defal leen ko te xolam sedd na te Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni ku seral xolub lu bokk ci man yàlla teral la ba faw seral ngeen xolub waa kër Sëñ Tuubaa na ngeen xam ne itam Sëñ Tuubaa dana seral seen xol fu waay jëm na ko fa yóbbaale te li ñuy wax nag waxuñu ko ci suñu bakkan danoo wóor ni Sëñ Tuubaa mën na lépp te xam na ni itam la ciy maye mooy jëf ndax Sëñ Abdou Lahad dala wax nag monsieur Soura gis mukk ku jariñu te sonnoo laa na fa ilaa badal gaddi teraanga ju ga antukub coono nag Sëñ Tuubaa nu ko defal kon nag lii ngeen di yëngu di ko yëngu ci Sëñ Tuubaa na ngeen xam ne moom lu ñu leen laqal la ba noppi am ngeen ko te it lu ci waay fas te ànd ak pas-pas boo jógee fii da nga ko yóbbaale loolu nun nattabli wuñ ko dolli leen a góorgóorlu te dolli pas-pas yi te nii ngeen ko defee tey ba mu sontoo nii ngeen tàmbalee bàyyi xel nag déwén ndax liggéey bi Sëñ Tuubaa Sëñ Abdou Lahad daa wax ne dee su ko wàcc te sunu sëriñ ba Sëñ Suhaybu dafa waxoon ni Cheikh Ibra Fall
xam nga gis nga fi mu jaar ak Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa da ko woon ba mu ñëw mu ne ko gërëm naa la daf ko ni sunu borom gërëm na la yonent bi gërëm na la gërëm naa la demal toog te bul defati dara ñu toogub diir sëñ bi sàkk mu wéradi ci yaramam sëñ bi sàkk ay ndaw ni leen ñëw leen dem seetali mi Ibra Fall yaramam moo wekk dara méttiwu ko lu dul liggéeyal ma ba ñu waajee bay dem mu ni leen bu ngeen demee nee leen Ibra Fall na ma wutal sondeel su ma liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bañ jógee baag si Cheikh Ibra ni ko sëñ bi kat nu yónni nee na nañ la seet ndax sa yaram bii waxoon na la ne la wàcc na la suñu borom wàcc na la yonent bi wàcc na la bul defati dara te sa yaram bi dara méttiwu ko lu dul liggéeyal ko dong Cheikh Ibra ni leen kon bi mu leen yónnee ba noppi lu mu leen jox ñu ne ko joxuñu woon dara dañ ne woon dem leen seet leen Ibra Fall mu ne kay jox na leen dara lam leen jox moom ngeen xamut li may faj ci seen bët yi ngeen may xoolee la ko def daal di leen nag lu mu wax ñu ne ko nee na nga indil ko sondeel suum liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu daal ni kon nag bu ngeen demee nee leen ko gannaaw moo wàccu ci diggam ak yónente bi man du ma wàcc sama digg ak moom liggéeyal Sëñ Tuubaa du lu ñuy wàcc du lu ñuy geesu du lu ñuy xool du lu ñuy mel ni jëf nga dara ndax kin jaayanteel te mu wóor nu leen jaayanteeg moom Sëñ Tuubaa dara ko teg seen loxo ëllëg lu nu sonn tey ji rek war koo xeeb moom mii leen war a sant moom mi nga xam ne moo sabab ñëpp ne fii tey di liggéeyal Sëñ Tuubaa ñëpp ndax fi ne bis yii nu fi nekk moom ku fi mën a nekk wala nga taxaw fi war na laa wóor ni moom jëf ju ñu nangu am ndax sëñ bi dara wax ni liggéeyal Sëñ Tuubaa mi ngi mel ni oto buy dem te kenn du ko seet nga fab sa bagage sànni ca bu demee àggale la man ngaa julli sun borom ratax la ko delloo la ko man ngaa woor mu delloo la ko waaye jëf ngir Sëñ Tuubaa nag faaw mu àgg te mooy lii ngeen nekk kon nag Fallou dégg nga li ma nekk li Cheikh Ibra nun ñëpp noonu lañ war a doxe wéeral suñuy pëstéef rawatina kilifa gi nu yàlla joxoon muy moom mii tey muy Cheikh Abdou Lahad ni mu meloon Sëñ Tuubaa ñëpp xam na ko ni mu jeexee Sëñ Tuubaa ñëpp xam na ko li mu am lépp Sëñ Tuubaa la ko def moom mii xam na li ma wax tey gis nañ jëf ji tey am déet kon nag képp kuy sonn te di ko sonne ci lii nga xam ne moom la si sëñ bi jëmbatoon nga taxaw ba nin ko bëggee mu amee noonu sa mbir Sëñ Tuubaa la nekk loolu nattabli wuñ ko fii tey waxuma Sëñ am sa de mu ndigal na si moom nga xam ne lu mu ci tudd ci làmmiñam suñu borom dana ko def waaye man ci sama paaru bopp ak sama gëm Sëñ Tuubaa ak ku wóolu ko fàggul naa leen ci daraje Seexul Xadiim ku fi teew yàlla faj say aajo ku teew ci dëkk bi rek yàlla faj say aajo ku ci yëngu ak noo ci mën a yëngu it boo jógee fii tey da nga gis ci sa bopp loo xam ne da nga xam ni liggéeyub Sëñ Tuubaa bi nga defoon moo la may lii loolu fàggul nañ ko ñëpp te kenn desul di la gërëm bu baax nag di la ñaanal yàlla ngeen toog déglu ndigalul sëriñ bi ba tool yi jeex guddi gi jëru dem te bu subaa lépp ay àgg te nag liggéey li ci ëpp solo ak mujj toog leen ba lépp jeex tàkk ñaan gi ñëw bis bu ne tëf rek aajo yi faju jërëjëf